a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi ngeen nuyu di leen ziar di leen baalu xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ma leen koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem ku ñu teewlu ñun nekk ak yéen ci téere Serigne Cheikh Mbacke bi ñu tuddee Xóotul Ayni fii tamit ba'da Faraa'idil Ayni waaye di ànd ak yéen ci téere Serigne El Hadji Mbacke bi ñu tuddee waxtaane borom Touba wala tomb borom Touba yi tey ñu nekk ci ñaar fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor Serigne bi wax ne képp ci naafila juróom-ñetti rakka ku ci julli juróom-ñetti rakka bu ci ne nga tere ci Fatiha benn yoon teg ci qul huwallahu ahad ñeenti yoon nee na insha allahu rabbi bala moo jóge fa mu ko doon defee yàlla suñu borom dina ko jéggal bàkkaaram yépp te du ko mos a mbugal mukk nee na képp ko def insha allahu rabbi dees na ko jéggal ay bàkkaaram te suñu borom du ko mos a mbugal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu dikkaat ak yéen ci téere Serigne Hadji Mbacke bi ñu tuddee waxtaane borom Touba. Hadji nee na Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa yor bant bu def posen teg baaraamu déyam ba ak sànnikaay ba ca cat la ni bu leen xeeb dara ci lu bon ak lu mu tuuti tuuti ba tol nii lu baaxit noonu lii bu àndoon nag la mu war a àndal fii ak ngoon lu toll nan la fi mën a yàq ñu ni ko mën naa yàq lu bari sëriñ bi ni lu bonit noonu siiw na lool jërëjëfe borom Touba.